permettre ñuy évaluer de manière indépendante. C'est constructif ñu woo ci toutes les forces politiques du pays avant ñu jëm ci ay élections parce que comme ñi ngi jëm ci ay élections ñoom ñi ngi wax waxi élection kon nañ ko leeral nañ ci dem ak transparence nañ ci yëgoo ak nit ñi parce que ñoom ubbi nañ processus électoral bi fi mu ne ngi nii embarqué nañ Sénégal ci processus électoral économiquement nag bul xam manque à gagner bi ci Sénégal di enregistré mu nekk un agenda pour dissoudre Assemblée nationale bu ñu eggee ci décembre 2026 mën ko coupler ak localu 2027 bilan bi ñun ñëpp bu ñu xoolee c'est un bilan préoccupant ñun ñëpp d'accord nañ ci sans exception xam nga sax pouvoir wala régime daan na fi jaar muy am excuse wala muy am sax ay bouc émissaire ñun ñëpp gis nañ loolu amatul benn institution boo xam ne vassalisé wuñ ko parce que ay amateurs lañ ay nit yu improvisé lañ ay populistes lañ ay nit yoo xam ne xamuñu na ku nekk yaa ngi koy sentir ci sa poche la preuve moom mi la war a utal ay lendemain meilleur moom mi la diggoon ni Sénégal dañ koy développer moom ci boppam moo ñëwaat ni ah ñun kat amatuñ ay possibilités à l'extérieur possibilités yi ñu am kat mooy seen poche yéen sénégalais yi c'est-à-dire cotiser. wala moo tax léegi ressources naturelles léegi yooyu amatuñ ci yaakaar premier ministre de moom ci xoos mi la gën a am yaakaar ci mukki mi la gën a am yaakaar ci sàngara bi la gën a am yaakaar que ressources. dañuy demander ñun gëm sa bopp à ce que ñu auditer suñu politique économique parce que artisans yi ñi ngi bëgg a dee corps de métier yi nekk Sénégal acteurs sociaux professionnels yi fi nekk yépp boo leen xoolee métier bu ndaw nga dem ANSD da ngay gis ni la population active bi daan liggéey nombre bi dafa décroître de manière exponentielle dafay mel ni sax dañ koy multiplier par ln de 1 loolu nag ku mu jaaxalul mooy xamuloo li xew te 2026 dafa nar a gën a metti 2027 mu gën a pire fan la bu demee ba Sénégal léegi dañ koy méngale ak Guinée-Bissau ci foofu lañ ko classé Guinée réew yi nga xam ne daanaka dañu am instabilité ñoom la ñuy méngale ak Sénégal te yow nga am transition démocratique bu pacifique. ñu dem ba Côte d'Ivoire li ngay fayee sa salaire 42% moo détenir say bourses. delloo nañu réew mi ginnaaw balaa maa dee ñu naan ñu matt bi dafa tooy te ñoom seen matt tooyul nit ñu ne matt bi dafa tooy dépense de prestige yi yokk palais de la République ah man bu fekkee matt mi wala réew mi dafa nekk 4e sous-sol man dina ma jaaxal c'est parce que priorité sénégalais moo nekkul seen priorité seeni priorité mooy ñi ay carriéristes lañ te leen soxal mooy la fa la ñu nekk déjà on a déjà touché le fond mënatuñu dund situation bu gën a metti bi wax nañ ko léegi note souveraine yi mi ngi baissé chaque jour système de notation dafay baissé di gën a tiital investisseurs yi di gën a tiital suñu partenaires yi di gën a tiital ñi nga xam mooy ñi war a def investissement direct ci Sénégal loolu tax xaalis amatul. te bu nga lire si rapport notation yi doo ko def loolu nag moo war a tax ñun gëm sa bopp ñuy alerter. ñu solution pour fay loolu ñi leen di lebal wóoluwuñu leen parce que bu ñu leen di lebal maturité bi du dépasser 3 ans. fee jóge balaa sa mandat jeex fayal ñi fi nekkoon ñëpp da leen doon toog ci sa géttu bëy wala sa géttu xar wax ko fa mu valable parce que xar xamul mais boo ko waxee ay nit dañuy xam ne yow ñii ci miir mi nga leen jëmee. moo tax dañu am ay recommandations stratégiques yoo xam dañ koy def dañ soxla benn cadre légal boo xam dafay renforcer transparence dans la gestion des finances publiques beneen bi soxla nañ luy renforcer corps de contrôle yi ak li nga xam ñooy organe de contrôle yi nga xam mooy gérer suñu marché public yi pour ñu mën. tey boo xoolee organe de contrôle yi gérer suñu marché yi damay jël ARCOP rek naka jekk kuñ fa daan teg nga nekk directeur bi yow mi fay nekk
appel à candidature la fay gouvernement bi du mën ci yow dara doo am pression Sayer Niang bañ ko fa jëlee ñoom dañ faa ñëw nommé kenn lu kenn mësul gis te loolu dafa échappé ci vigilance sénégalais yi foo xam ni critère bi mooy kan fay teg appel à candidature nga ko far a tege ñëpp souscrire mais ñoom dañoo ñëw xool ki leen neex ñu nommé ko foofu. ñu renforcer également la diplomatie économique Sénégal boo xoolee diplomatie économique am zéro la dañuy diplomatie économique am zéro la dañuy dépenser xaalis bu bëri voyage de prestige ci ay per diem ci ay délégation officielle seeni hébergement leen di gérer mais bu ñu ñëwee duñ indi dara ana ñu doon ruumandaat naan premier ministre dafa feeñ ci rapport d'exécution budgétaire trimestriel daf ci feeñul ci deuxième trimestre bi feeñul ci troisième trimestre bi kon ay manipulation la woon ñaata la dépense ci voyage boobu te voyage boobu indiwul Pays-Bas c'est-à-dire voyage officiel ni nga ko war a concevoir dafa war a mel ni investissement da ngay dugal dara pour génn dara mais voyage boo xam ne en retour du indil dara Sénégal nga toog moo ko gën bi nga demee Chine loo waxoon ñaata la ñu jox boo demee ci appui budgétaire amul nga dem ci don budgétaire ci rapport yi amul loolu nag sénégalais yi dafa baax ñu xam ko dafa baax nag ñu renforcer sunu diplomatie économique pour attirer investisseurs yi restaurer également l'image du Sénégal parce que xar kanamu Sénégal nag baax nañu defaraat ko parce que ñii yàq nañ deru Sénégal yàq nañ image du Sénégal parce que ay amateurs lañ ay nit lañ yoo xam dañoo tële ay nit yu mënul lañ ay nit yoo xam ne amuñu gis-gis amuñu busol moo tax gëm sa bopp dañuy def benn appel à la mobilisation pour sauver le Sénégal ñi woo l'ensemble des membres et sympathisants de gëm sa bopp ñu mobiliser wu activement fu ñu mën a nekk ci réew mi pour défendre l'honneur du Sénégal ñu wax ni du 1er décembre au 30 avril dañuy lancer benn vaste campagne nationale d'animation boo xam dañuy inviter tout le monde ñu installer ay club jàmbaar ci village yi ak ci quartier yëpp ci diaspora bi également structure yooyu en collaboration avec sunu jeunes yi ak sunu famille ñoom ñoo ñuy servir de relais pour animer activités yi nga xam moom la gëm sa bopp di def mais également diffuser ay orientation yooyu nag ay orientation politique la ay choix lay doon sur les politiques publiques ay propositions lay doon yoo xam dañ koy def loolu nag ñi koy def moom mooy relais yi sous l'impulsion du président Bougane Gueye Dany donc mu nekk un objectif à court terme relancer suñu économie fexe ba Sénégal dellu dans le concert des nations fexe ba également redynamiser suñu économie parce que jàpp nañu ni redynamiser économie laajul ay slogan ci ay pratiques lay nekk lañ koy adossé ñu jàpp ni loolu dañ ko war a tuddee delloo Sénégal ci kaw muy relever le Sénégal moo tax ñun cadre gëm sa bopp lay jàmbaar dañuy woo opposition bi ak les forces vives de la nation pour ñu former benn front pour changer gouvernance bi nga xam moo am ci réew mi pour mën a alléger souffrance bi nga xam la Sénégalais yi di dundee dëkk bi méttiwaay bi foo ko natt weesu na ko ñu ngi woote à une mobilisation nationale pour fexe ba askan bi amaat confiance ci institution yi parce que nit ñi seen yaakaar tas na ñu placer la république au cœur de nos actions maanaam réew mi république ñu placer ko ci suñuy préoccupation fondamentale te loolu nag dafay baax ñu impliquer askan bi ci orientation ak choix ci li nga xam mooy les stratégies publiques politiques ensemble dañ bëgg a œuvrer pour un Sénégal de paix Sénégal boo xam ne jàmm moo koy lal Sénégalu jàmm Sénégalu cohésion Sénégal boo xam ni li koy lal mooy fibre mais plus que frère bi nga xam moom la ñuy wax ci suñu hymne national bi mu nekk loo xam ni du nekk benn chanson rek mais dafay nekk une réalité bu ñuy dund. beneen mooy Sénégalu progrès Sénégal boo xam dafay avancer jëm ci kanam bañ a xool ginnaaw pas Sénégal buy stagné comme bii wala Sénégal boo xam ne dafa sëngëm soxla wuñu loolu. li ñu soxla mooy Sénégal gu naat Sénégal boo xam ne sénégalais ku ci xiif lekk ku ci feebar faju xale bu war a jàngi
ku bëgg a liggéey am ay opportunité loolu lañ soxla ci réew mi économie bi di dox mu am nag benn conspiration abjecte ay complot yoo xam ne ñu ngi koy def di ko pour camoufler échec bi nga xam ni sénégalais yi xam nañ ni dañ ko échoué ñoom ñi ngi sacrifier réew mi pour uniquement ñaari mbir muy 2027 ak 2029 kon nag dafay baax ñu ubbi gëti sénégalais yi ci li nga xam ni mooy xew dans les coulisses du pouvoir ci ginnaaw discours yi ci ginnaaw formule yu rafet yi nga xam la ñuy utiliser dafa am benn système de gestion improvisé boo xam ñu ngi koy dawal ak benn stratégie boo xam ni bu secrète bu ñuy def ci seen biir indifférence ci suñuy préoccupation maanaam suñuy jafe-jafe maanaam suñuy jafe-jafe ça les laisse au pôle nord jaaxalu leen sénégalais bi xiif lekkul jaaxalul premier ministre jaaxalul président